Adji Ahmed Aïdara. Bismillah. Corona ga day dépassé na nit ñi nag Le Soleil yéene kaay ne dama ne la gis nga weekend bi la day waaw li am saam laa la wax lu tolloo juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett day ci ay doomu aadama am corona gi lee allahu akbar dama ne la fukk ak juróom-ñeent day ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun termine yéene kaay ne tasaaroo bu gaaw bi nga xam ne doomu jàngoro tasaaroo ci Ndakaaru Njaay jël ak Thiès ak yeneen bërëb waaw Macky Sall day ma nga jàkkaarloo nag ak ligne rouge ba la ligne rouge ndax lu tolloo ñeent fukk ak benn ci doomu aadama day ñoo deewagum fukk ak juróom-ñeent ci weekend bi rek nag laa la wax yéene kaay gi ne waaye yow est-ce que couvre-feu bi aussi nag duñ ko yaatal waaw kay waay looloo jara laaj professeur Mamadou Bey jara bu sami waaw nee na situation fi mu nekk nii difficile na de lool Mamadou Ndiaye directeur de la prévention nee na mbir mi ci boppam kon moo ragal lool docteur Babacar Niang bu suma assistance ci tribune yéene kaay nee na gis nga kaay yi garaaw yu sérieux ci boppam waaw ñin dañuy am ay jafe-jafe sax ngir fekk leen laa la wax allahu akbar évidence yéene kaay ne état d'urgence ba de ak couvre-feu ba waaw est-ce que sax lii efficace na vraiment est-ce que xarañ na tamit daal ngir xeex doomu jàngoro ji lee looloo jar a laaj parce que kaa yaa ngay gën a yokku dee même bu dee sax dañoo jël kon ay mesures oto yi nga xam ne ñoom ñoo yóbbu doomu aadama yi bu ñu wàccee day oto yi doyul Mansour Faye ci enquête yéene kaay waaw nee na transport bi ci boppam kenn du ko yokk laa la wax évidence yéene kaay ne ko may ma yeggali dama ne la gis nga loi bi ci boppam tey lay jàll ci assemblée nationale laa la wax Amadou Gueye nouvelle république ci tribune yéene kaay waaw nee na député yi nga xam ne kon maanaam dañoo nar a nag woote projet de loi wu Macky Sall boobee ñooñee lay waxal te gis nga boo leen voté nag projet de loi boobee waaw jàpp leen na waa bale bee di ngeen leen may kattan woo xam ne danañu pikiir doomu aadama yi kon ñax leen par force allahu akbar te yow gis nga pikiir ñax yooyee waaw essayage la de dañuy essayer noonu ci kaw nit yi de maar day taali Amadou Gueye ne kay xanaa xamoo ne Macky Sall yoxum projet de loi mbaax lu dara de plan vaccination ba ca boppam moom la laq ca ginnaaw projet de loi boobee Sud Quotidien Macky Sall ngay accélérer assemblée nationale de nar naa am doole de Seydou Gueye ci Vox Populi waaw nee na loolee ñuy wax naan Macky Sall kon dafa bëgg a aaki moo pouvoir yëpp waaye loolee nekkul lu ñu jàpp sax fii ci suñu biir réew situation bi na garaaw goo xam ne nii nañ bàyyi caaxaan yeeg yooyee ak bëgg a def opposition boo xam ne tiitalaate gu bës Seydou Gueye day yemu ca ndaxte nee na bu dee ngeen di ngi nag moom fi mu nekk nii tiituñu ay mbirum élection ak lu ni mel mais cadd bi kon jaru ko yow kay demal rek nekk président conseil départemental ci suppression ville yi bu dee wóolu nga sa bopp demal ca conseil départemental ba terminé ne kaa de en tout cas tollu waaye Covid ba day ci Sénégal gi waaw Serigne Mountakha Mbacké day daal dinay annulé niileel na màggalu Mbacké Kajoor gi lée ak màggalu Porokhane gi Samba Sall APR Dabali ci évidence Sénégal waaw nee na man daal maa ngi woon ñëpp ngir ñu bootu ci ginnaaw président Macky Sall sursaane xanaa xamoo ne assemblée nationale googee tey ji ci altine ji projet de loi ba waaw ci lu jëm ci wàllum état d'urgence ba day gaa ñaa ngay toog nag ab fippu de parce que député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly waaw ginnaaw ay signature yu bëree bëri yoom am day dana dugal nag ab amendement te dana bind tamit conseil constitutionnel Direct News de waaye couvre-feu bi est-ce que sax mën na fee dindi doomu jàngoro ji nga xam ne kon maanaam mi ngi tas docteur bu sonné kay parce que ñaari waxtu jàpp ñetti waxtu yoo xam ne nit ñi dañ koo toog rek mën naa def lu baax professeur Youssou Ndaw ne man day vraiment gisuma njariñ li réew mi quotidien ne plénière ba ca état d'urgence koogee day ak état de siège ba waaw jàppal ne assemblée nationale ci boppam xanaa xamoo ne mooy néewal boppam dooleem assemblée ci boppam mooy gaañ boppam 24 heures yéene kaay ne tolluwaayu politique bee koom-koom geeg wàllu wér-gu-yaram ak dundinu askan wi lé waaw Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bët setagul de Macky Sall mi le dama ne la mi ngi ci guddi gu bët setagul laa la wax démocratie bi nga xam ne lu yàlla xam doy na Ousmane Sonko moom dëj la rek ab dëj boo xam ne ci tànko Macky Sall bi dàll mi lañ ko dugal Le Quotidien yéene kaay ne gis nga Covid 19 ji lé waaw service d'urgence yi ci boppam daa fees dell maanaam suñu wàllu wér-gu-yaram ci boppam kon moo mënatul nooyi laa la wax allahu akbar waa SAMES waaw nee nañ situation bi ci boppam garaaw na génn xeetu garaaw goo xam ne kon maarte Italie dan nañ cey communiqué rek amul de lees ko yéene kaay ne non gis nga Covid 19 ci waaw neexul ba neexul mais raykatu ni dëgg mooy corona bi laa la wax fukki doomu aadama ak juróom-ñeent la ray allahu akbar ci week-end bi léegi la ilaha illallah ca jamono jooje gaañaa ngay lijjanti troisième mandat Macky Sall ba de laaste maître Doudou Ndoye day waaw nee na candidature Macky Sall 2024 mën naa ne maître Doudou Ndoye ci yéene kaay ma jamal jàngi waaw nee na constitution bi may na Macky Sall mu sampaan ndëgam laa la wax yaa jum wala maa jum maître Doudou Ndoye ne lii laa wax te looloo am ca jamono jooje critique yéene kaay nee na waaye xale bi le dafa daw dafa réer wala dañ koo sàcc ne ko cas en tout cas jaari sow day ñu ngi koy wër de te fi mu nekk nii nag lii xeeñ neexul de marté Italie Sénégal la ngay wër nag doomam jile ca Paris maître Doudou Ndoye ne adduna bi ci boppam ñoo war a jóg ngir wër kon kii di jaari sow maire élève bu Sénégal
ba muy ñaari yoon yéeni kaa gi ne moo tax i doomu Sénégal yi nekk ca Paris googe waaw ni ki démb kon wàcc nañ ca mbedd ma de nit ñi dégg nañ leen dana feeñ de lii quotidien ne auditu chambre de commerce bu Ndakaaru day lu ëpp ñaari téeméer ak juróom fukk ci ay millions ñoo ni may allahu akbar amul benn système de contrôle laa la wax xaalis fa ca boppam kon nañu koo sàcc ci ay lëndëm rek nag lañ ko teg way samba libération yéene kaay ne ay libanais de lañ ñu jàpp nag ci mbirum transfert xaalis ci lu jaarul yoon diggante Ndakaaru ak Beyrouth laa la wax police ba day ma nga yërnu nag Souheil Safieddine 140 millions laa la wax ak ay junni ci ay euro diggante immeuble Kébé ak rue Abdou Karim Bourgi allahu akbar la ilaha illallah Safieddine ak jabar ja jàpp nañ leen enquêteurs yi la ñuy xalaat day mooy ay financement wa Hezbollah ar di Italie la ilaha illallah enquête yéene kaay ne xoola ba ti plus gale ak sàcc bañ fa sàcc détournement waaw waa FBI day ñi ngi ci tànku directeur général ba di Samra Christian Samra dama ne la enquêteur u FBI yooyee ci Sénégal waaw financement au terrorisme international bi lañ tëg ba de Rachel Saylati day dañ koo félicité ndax nee nañu kon moo tojil bi laa la wax gars yi doon sàcc ay milliards ci trésor sénégalais critique yéene kaay ne waaye FONGIP day waaye inspection générale d'État ña nga fa di enquête de di fouillé de ña ngay lëmba de waaye IG tamit day danañu lëmban nag Dakar Dem Dikk gay maître Moussa Diop nekkoon léegi ko yéene kaay ne mais moom maître Moussa Diop waaw ci ndorteelu semaine bi dana jàkkaarloog journaliste yi de tas ko to xabaar yi maa la ko wax ngir indi ay gindi ci tuumay rëy yi nga xam ne moom la directeur général Dakar Dem Dikk bu bees bi lé di Omar Boun Khattab Sylla daal di koy tuumaal la ilaha illallah cay suñu homme d'état ak sulante mbooti waaye nag ak lu ñu weerante maître Moussa Diop Omar Boun Khattab Sylla yoo seen ministre Mansour Faye yoo Macky yoo ñoom ñëpp nañ xam ne pétrole bi moom nit ñi mënuñu koo fàtte déedéet parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëj